abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne. Walfadjri Macky Sall dictateur Macky Sall Mixa Sall dictateur. léegi dañuy commencé. waa léegi gars yi ñu dégloo. ñenn ñi nga xam ne ñu ngi ci podium bi mun nañu wàccee ñu taxawee nii parce que podium bi wóorul ñeneen ñi nañ wàcc ñëw si ayca gars yi wàcc leen ndax ñu wóor podium bi gars yi wàcc leen ci buntu bi ñëpp ñu leen taxaw nii ñu waxtaan. Oustaz kay taxaw nii ñu jox la kàddu gi. gars yi dama bëgg ngeen dégloo. dama bëgg ngeen dégloo. Ablaye nañ wàcc Aïcha waaw kon dañuy jox kàddu gi Oustaz Assane Diouf gars yi ngeen dégloo pour message yi mun a jàll ci réew mi jàll ca bitim réew ñu xam ne réew mi ñu nekk léegi ki ko jiite dictateur la kon nag dama bëgg ngeen dégloo ñu tàmbali waxtaan wi kon ñu may DJ yu déglu leen bu baax déglu leen ñu may DJ yu moom itam mu def participation am. D'accord c'est bon. acca ñu dégloo. déglu leen dama ne xam nga luñ bëgg. xam nga lan lañ bëgg. merci. waa déglu leen. gars yi ñu noppi dégloo. xool leen dafa am lu am solo luñ bëgg ngeen dégg. déglu leen. dafa am lu am solo lu ñu bëgg ngeen déglu ci baax bi dama ne ngeen ne teg déglu ci ginnaaw di yu dafa am lu am solo loo xam ne dañoo bëgg ngeen dégg ko kon yu yow la mbooloom yëpp di déglu yu mun nga ko commencé waat ñu dégg ko ay ca gaay ñu déglu. son bi moom li amul jën duñ ko dégg na bàyyi. ayca gaay waa comme déggu leen ñu ngi koy defaraat ñu jox oustaz kàddu gi. bàyyi ma téye la mais ba mu arrêté. bismillah. Oustaz dama. askanu Sénégal ñu ngi leen di nuyu. nee ko mu coupé. dama. allo. DJ micro. waaw DJ comprendre le son bi fay. ñëwal dem na ca demal. voilà. may leen non du micro presse.
allo. askanu Sénégal ñu ngi leen di nuyu. askanu Sénégal lan moo leen fi dajale tey. askanu Sénégal borom photo bi bu fekkee woon lii lan lay def. askanu Sénégal ndax bi Sidi demee bàyyiwu fi Sidi. ndax bàyyiwu fi ay Sidi yu bari. askanu Sénégal kan moo moom Walfadjri. askanu Sénégal ndax li ñu teg Walfadjri neex na leen. askanu Sénégal ndax li ñu teg Walfadjri jaadu na. askanu Sénégal ndax bëgg ngeen Walfadjri dellusiwaat di nekk seen la voix des sans voix. askanu Sénégal ndax effacé Walfadjri ci histoire du Sénégal mën na nekk wala déet. askanu Sénégal askanu Sénégal Walfadjri mu ngi doon feete ren ñeen fukki atam Sidi Lamine Niass ne woon na Walfadjri dina am téeméeri at bu ñu demee ba ñeen fukki at yi jot ñu bëgg a effacer Walfadjri ci histoire Sénégal ndax di ngeen ko nangu. ndax di ngeen nangu ngeen xëy te déglu leen Walfadjri. ndax di ngeen nangu ngeen gontu te déglu leen Walfadjri. kon Walfadjri yéen a ko moom tey yéen a ko moom ëllëg bu ñu koy bund xataal firndeel ngeen ko moo tax ngeen taxaw ngir wane seen naqar kontaan nañ ci yéen ndax bu ñu doon séddale Walfadjri tey du ñu leen ci ëppale Cheikh Niass mi taxaw ëppale wu leen ci Walfadjri ñi fi xëy di fi gontu ëppale wu leen ci Walfadjri. Walfadjri tey bari na ñu fi falu te Walfadjri moo tax ñu falu ki fi nekk tey. ki fi nekk tey li ko Walfadjri jàppale saxaar si mënu ko daw kaddu mënu ko melal ndax li ma ciy fàttaliku rek mooy amoon na ay jamono yu jafe lool moom gisul woon daanaka kenn ci kanamam ku dul Sidi Lamine Niass mu defal ko dooleel ko waaye ne ko buntu pale laay yem man ma dellu ci askan wi. mission boobu nga xam ne Sidi Lamine Niass bàyyil nañ ko mission boobu nga xam ne Sidi Lamine Niass jokkale na ko ak askan wi ndax mën nañu dem ba tey ñu ne fii lay yem bu boobaa du fi yem waru fee yem te mënu fee yem. askanu Sénégal ndax fajar mën nañ ko muur ba jant bi du fenk ndax ker mën nañ ko suul ba du feeñ kon fay Walfadjri mu ngi mel ne ngay muur fajar mu ngi mel ne ngay taxawal ngay suul loo xam ne ker la te boo ko suulee itam dafa yéegaat ci kaw kon ñun ñëpp nañu nekk ci benn pas-pas ànd ak benn taxawaay sàkkuwuñu lu mënul nekk sàkkuwuñu loo xam ne itam yelloowuñu ko li ñuy sàkku rek mooy ñu delloo ñu signal bi bu ko defee ñu continuer di servir askan wi. am na ñu may wax léegi ne bëgg nañu pencoo buy jàll bu Moustapha Diop fekk ay heure fekk delloo nañu signalu Walfadjri ñu continuer di servir askan wi ñun ñëwuñu waxuñu fi defuñu fi loo xam ne dafay tas réew kon Macky Sall mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen sant tey nag sunu combat ma ne tey nag sunu combat du jëlaat sunu licence lan mooy licence ñun askanu Sénégal jox nañu doctorat donc soxlawuñu licence su fekkee ne dañu jàpp ne que suñu delloowee licence dañuy changer du ñu changer Walfadjri ne changera pas dama ne Macky Sall yëf yi ñaaw na
ñaaw na ba pare Macky Sall may nañ ko 48 heures su génnul palais bi ñun ñooy ñëw palais man may doon ma ne su fekkee ne candidat yi déglu leen ma dama ne su fekkee ne candidat yi bëgguñu jël seen responsabilité man je vais être le président de la République dans 48 heures man may doon le président de la République man may déloger Macky Sall je vais déloger Macky Sall du palais et libérer le Sénégal donc Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. Macky Sall dictateur. ñaari fan laa ko may. ñaari fan laa ko may. dimanche ñu déloger ko. Babacar Diop. xaaral. gars yi jërë ngeen jëf. taal bu yàlla taal. xam nga ko rek moo gën nga koy fay. te bari ko ci mbartal. puus mu dem puusul mu dem. dama ne dañoo toll ci réew moo xamante ni man dama jéggi licence Walfadjri ki jiite réew mi laa bëgg mu abal ñu ndax fileeg mi ngi fi. Macky dégage. Macky dégage. na dégage. li tax ma wax leen ko. dégage. li tax ma wax leen loolu. mooy kii ñu jiite. tant que mi ngi jiite réew mi. xol yi du sedd. réew mi du naat. réew mi day bëri day dee. réew mi day bëri lu ne. kon nag ki ñu jiite. bëggatuñu ko ci réew mi. na ko ñëpp xam. soxlaatuñ ko. na dem. te dinaa leen wax dara. dama bëgg ngeen déglu li ma leen di wax. population moo ëpp doole njiitu réew. te ñiy jàkkaarloog ñun lañ fi nekkal waaye nekkaluñ fi njiitu réew mi. dama ne su fekkoon. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.